xoolaat bu baax li ñuy def ak fi ñuy teg si nan xoolaat bu baax ni xam ne àddina yàllaa ko moom. tamit dëgg. waaw. doy na waar mi ngi noonu doy na waar trop wax dëgg yàlla. mais sëñ Moussa comme damay gis des fois ñuy jékki-jékki di wax ni ku def lii di nga bàyyi naan wala ku def lii di nga bàyyi di dem daal. comme di jaay sa bopp ak yooyu noonu. léegi boo loolu bu fekkee ñu def nekk ci yow. lay deñ wala bu fekkee yow da nga ci dugge noonu rek mu neex la. waaw xam nga maanaam lu baaxul. lu nekk li ko waral rek yàq-yàq ko waral. ndax gis nga tey nit ñi boo xoolee dëkk bi dafa fees dell si maanaam ñoo xam ni dañuy def neneen dëkk sulu noona maanaam ñu bëree ba duñ ko tey majeure partie bépp la plupart nit lañ koy teg xam nga tey nga jël doomu jàmbur naatal ko timis rek mu sol na yéreem dem na yoonam wallaay ndeysaan balaa ñëwati fajar bët set muy góor muy jigéen waaw yooyu yëpp ay mbir lay doon bëccëg bi mu nelaw guddi mu yeewu te ku baax la doon xol ba day rafet moo yow yaa ngi dégg loolu luñ def sa moom la kenn danee la gën te gis nga yooyu gis nga tey boo ko toppatoowul wala jëm ko dindi yow sama doom baa mel nii dama ko tey nangam fekk teyu ko yow nag loolu da ngaa war a jóg dem def ko dem ko dindi mu nekkat ak sagoom ndeysaan gis nga loolu day mel ni ku doon nelaw rek ñu yee ko mu yeewu su dee liggéey la waaw bu dee nag daf ci duggoon si nafsoom bu dee nafsoom nag mën naa dañ ba tey mën naa dañ ndax gis nga alxuraan bàyyiwul dara waaw bàyyiwul dara maanaam pour koo xam ne day jël day ki jëfandiku biteel wala koo xam ne day def naka suñ noona yaa ngi dégg am na yoo xam tey buñ ko jëfandikoo rek suñu borom day tàkkale loolu la mais liñ naan liggéey àpp la daal dañ naan liggéey àpp la soo ko defee am na àpp boo xam ne bu jotee rek day toj déedéet ndax wér na ça dépend amul àpp gis nga liggéey fekk sangatoo kooka def la nga war a def si moom ci wàllu baatin déedéet dañ du dañ mën naa diyaale moom ndax boo xoolee tey da ngay xool tey koo xam ne ku nekkoon dicté société njël yàq la ba ngay nekk ci mbedd bi taxawaal maa la ko wax nekk dof ñu naan diw dictateur sangam la woon wallaay xoolal loolu la mu yàq yàqul kenn nit famille la yàq àdduna waaw ndax kooko ñoom daan liggéey ña nekk ci entreprise ba ak ñi nga xam ay mbokkam ñu daan dimbali muutul loolu ak ñooñu ñu daan dimbali àdduna gis naa am na koo xam ne encore milliardaire la woon milliardaire xam nga milliardaire ñëpp la yàq ñëpp la daaneel mais milliardaire bu daanu dafa dem ba day mel ni max la àndal rek dafa dem ba oto yi mu doon denc ñooy tàkk ca biir kër ga déedéet du këram ñu doon denc yeneen garage yeeg ñoom garage yeeg yi doon làq yi ñu mujj lakk par benn ba jeex dem na ba nga xam ni amatul dara moom am na ku ma koy wax barki démb rek de nee na ma mécanicien bi koy defaral otoom ci boppam moo ko woo ba mu ñëw mu ne ko sa oto bi demal sangat ko waaw ndax nee na pour mu jub ko defar oto bi problème la bu pièce bi gën a yomb nga xam ne du ko manqué su ko waree jënd defar ko pour oto bi du ko am mu ni ko nag barki démb kenn laalul oto bi ñun ñëpp a ngi toog fee xaw ma dañoo nekkoon si beneen oto la ko xaw ma dañ doon añ daal veeru oto ji jékki-jékki ne teel dégg mécanicien bi ci boppam moo ko woon ni ko demal nga sangati oto bi waaw yooyu day am ñu sangat ay oto ki def yëf waaw ngay def ay choc rek foo génneel dal ci dara xam nga tey mën nga def ay choc xam nga ñaari façon moo nekk ci oto am na boo xam ne oto bi dañuy yàq am na koo xam ne day boole oto bi yow ak oto bi yow oto bi waaye duñ la rey mais bi nga xam ne oto bi rek la ñuy yàq mooy bi nga xam ne oto bi rek mooy gaañ yow sa dara du sikk waaye am na boo xam ne dañ lay boole oto bi maanaam benn bi da ngay di acide di def choc di gaañu sa liggéey di tardé nga am problème yaa ngi dégg wala kii bii mu def la loo xam ni oto ba da lay faagal yàlla nañ ci yàlla muccal nag yàlla nañ ci yëpp yàlla am yooyu am na si te xam-xam oto dafa am gàllaaj waaw fi junne la waaw oto kër sëy waaw yëpp dañ ko war a gis nga tey am na tey loo xam ne boo ko defoon ci radiateur bi ndox moom saafara ngay def ci radiateur bi waaw daw ko ba mu jeex oto bi kenn mënut a yàq si biir moteur bi dara du ci yàqu dëgg la waaw dégg nga am na ak yeneen gàllaaj yoo xam ne nga ko def si biir oto waaw dama koy gis des fois ñu koy def si volant kii bi baar bi nii waaw yoo xam ni am na yoo xam ne gars yi dañ koy ëwee dara gars yi da takk ko si biir volant bi maa la ko wax moom koy yaa ngi nañ ko ca dégg ëw bu ko defee maanaam oto boobu def soog mukk da ngay dem ba gis loo xam ne danaa tey de dama tey da daay dee oto bi da génn def nii dem macha allah ñaan yàlla am na nag xam nga mooy li nga ñaan wax yàlla dafa am mais sëñ Moussa waaye nag jamono ñu toll nii maanaam nit ñi yàqe moo doy waar moo kéemaane dëgg la parce que nit du yàq yërmande ah déedéet
nit bu yàq su xol la yàqee. dëgg la waaye léeg-léeg nga gis ku na mu yàq gën a ba pare rëccu na na. mu gën a métti lay xool. na mu gën a métti lay xool. mais ku yàq ba pare rëccu parce que dañuy wax nit bu la liggéeyee. waaw soo ko waxee su ko weddee mu toj. waxin la rek. waxin la rek. du wàññi dose bi. wàññiwul dara. fa mu léegi nekk def ba pare rëccu ko tamit wàññiwul dara. di wàññiwul dara. yaa ngi dégg ke def lu bon du rëccu. des fois nga ne tam diw bi mu may siyal nangam gis naa ko te soo ko gisee mu yàqu. déedéet. mbaadu. déedéet loolu yàqul dara. gis nga tey dama lay xamal leen. gis nga ñi def xam-xam bon. dañ ko jàng mokkal ko. waaw. ba mën ko encore sécuriser ko. maintenant kenn du ko yàq kenn du ko dindi. dégg naa ku am xam-xam rek. xam nga xam-xam bi yàq. waaw ñëpp la. waaw parce que. waaye na nga xool na ci xool suñu borom. waa keñ. na ci xool suñu borom. ci bi ngay jàng bi defar. dinañ la ci wanaale bi yàq. waaye nag dafa am ñoo xam ne ci loolu la ñuy amee. ci loolu la ñuy amee man ñooñu sax duma leen tudde sëriñ. ndax sëriñ yaakaar moo nekk ci moom espoiru jaam ñi. nit ñi di yaakaar di ñëw di sukk ci sa kanam. yàlla boole la ak ñoom. kon ñooñu ñooy sëriñ. waaye koo xam ne dafay jug di yàq. nga ñëw taxaw mu yàqal la. man am naa sama benn xarit woowoon na ma benn jour ba ma ñëw mu ne ma ndax xam nga diw. ma ni ko diw de xaw ma ko waaye xam naa ko xam mu ne ma dafa am ko fi ñëw indi xaalis bu bari. ni ma naa ko yàqal naa fexe mu gaare. mu ne ma bañ naa nag waaye décision bi ni mu génne fii ci kër gi xam naa ne ci keneen la jëm mu bëggoon nga wax diw mu moytu. ma woo ko jege. ni ko waxal diw de mu moytu te mu jug ci boppam. ma ni ko ndax sama benn xarit dafa maa woo léegi ni ma dafa am ku ñëw ci moom pour mu yàq ko. mais moom nag nanguwul waaye xam na ni kooku génn dina dem ci keneen. nee na sax mën na ma wax tur bi mais du ma ko wax. man daa maa jékki-jékki rek di seetaan télé bi dégg ñu annoncé kooku nee na dafa def choc ba dafa accidenté benn tànk ba damm. ma woo ki ma ko waxoon ni ko yow diw waxoon nga ko li ma la waxoon mu ne ma non non comme maak moo bokk métier bon bëgguma ko wax muy ñaaw njort ci man. dégg nga loolu. est-ce que du moom. léegi non mais yow kooku bu ci yemoon dee looy wax. waaw xam nga. yow jugal ci sa bopp rek nit ki même si ñaawee njort ci yow sax fekk yow jaamu nga yàlla. wala. waaye xam nga lu mel noonu bu ñëwee si yow. même boo ko defee boo ko defal. yaa ngi dégg te nga après da nga koy yeddaat dellu si ko ci àdduna xamal ko. bu ko defee ba maanaam du jëm jàll si keneen. wax ak moom li gars yi naan théorie ko ba mu xam du jàll si keneen ba xelam génn sa loola. nga xam waaw nga xam xel ma si lu baax lay jubluwaat. ci jëmm jooju. waaw loolu dafa am solo sëriñ si war di def loolu. dëgg la nag. waaw waaye nag gis nga tey loo indi rek si xaalis am na ñoo xam ne xaalis la ñuy xool. xaalis ni mu xamee baax na. ndeysaan waaw déedéet tu noonu. xaalis neex na lool. waaye am yàlla ko gën. da ngay wéet ak sa borom. am yàlla ko gën. dégg nga dëgg la. waaw waaye nag gis nga tey nit ñi ni ñuy yàqee doomu aadama yi ak ni ñuy def si doomu aadama yi loolu lépp amul lenn lu mu leen apporter. musiba la leen apporter. yow xoole ko yàqkat rek da seet yàqkat ci kër. man gis naa koo xam ni dafa luwe kër. ki mu ko luwe. moom nee na toog na 10 ans. mënut a teg tànkam ci biir kër gi pour fayeeku lu yaas. waaw dafa 10 ans. waaw parce que da ko saa yu ñëwee ba ci kër gi moom day réer. waaw ba ci koñ bi day réer. day wër a wër ba sonn mu dem ñibbi. da koo gëlëma. beneen yoon mu wëraat day wër a wër ba sonn mu dem ñibbi. léegi nag dafa am kum ko wax. kooku ni ko dinaa la jàpp man ba ci biir kër ga ñu dugg. da ko wax. mais toog na 10 ans mënut a dugg ci biir kër googu. waaw xam nga am na yoo xamante ne ni sànq yaa ngi koy wax sa biir wax. ngay wax waxu jabar. xam nga des fois di nga takk sa soxna nga indi ko si biir kër gi. nga bëgg ko lool nag. waaw. loo am bokkoo ak sa soxna parce que soxna boo ko xësee ba takk. ndeysaan jàpp naa ne loo am war nga koo bokk ak moom ak ay njabootam. dëgg. mais des fois yow yaay ji ci biir kër gi. da ngay xabtal sa doom ba lépp lu mu waroon a jox xale bu jigéen du ko jox. des fois da ngay dégg ku naan sama jëkkër du lu ma ko ñaan mu bañ. ndeysaan du ma defal dara. te fekk na dañ koo def loo xamante ni du yëkkati dërëm di la ko jox même bu ko bëggee sax mënu ko. dëgg la. ndax maanaam jàpp na ne lu mu am. téye nañ loxo ba. lu mu am rek yow yaa koy lekk. dëgg la ñu téye loxo bi. de bari na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew. da ngay jékki-jékki nga gis ci caméra ñu wane leen. ñan ay yow kii de daa tàkkali kook sagom. ay mbokkam yi ne fii ñoo koy liggéey. ca bitim réew. dañ lay liggéey. buñ la liggéey ba doo xamante jaaj ak joor doo amati loo yónnee. nga toog fa amaana di nga nekk bitim réew 100 ans 4 dimanche doo ñëw investir Sénégal nga gañe ci lan loolu.
yàqi doomi jàmbur bonu doomu aadama amul ci lan. bonu doomu aadama am na commencement waaye amul njeextal. cay ndax bonu doomu aadama foo ko takk rek da koy romb. des fois da ngay gis ku nekk bitim réew am fa fukki at nga naan kii de fukki at ñëwu Sénégal da nga xam li ko tëye. waaw. des fois da ngay dégg ñu naan nit ki kii am na fukki at bitim réew. suuf sax amu ko fi. est-ce que xam nga lu ko tëye te amaana bëgg na ko de. mais mënu ko. loxo yaa ca daje. da ngay dégg gis ku nekk bitim réew nga dégg ay morom daan ne waaye diw ana diw diw dee nga fa rek. billaay di tox di def nangam ak nangam. fekk na la mu nekkee bu doon bu amoon lu ko gën a du ko fa nekkee. kon ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal mën naa ne 99% yi boo ko xaajee. ñëpp lu bon moo leen tax a jóg ci doomu aadama yi. dëgg la ndax munoo yor sa doom. jur ko fa nga ko war a juree. mu dem nga jàng dugal ko école mu jàng yàlla suturaal ko nga mu tukki. billaay ndeysaan. nga ni ko doo fi amee. sa doom ji du ëppale sama doom ji. sa yaay ji du ëppale sama yaay ji. yàqal ko ba bitim réew ba mu nekk mënu faa am fukki dërëm. yu mu mën a dimbalee ndeyam wala mu dimbalee ko soxnaam. boo gisee jabaram yéene ko sarax. ñi ku ci xamul dara daa ni kii man jëkkëram ji nekk Europe gi mu nekk Europe laa xam ban njëriñ la ko amal. billaay ndeysaan. da nga koy dégg. ban njëriñ la ko amal. kenn xamul lu muy ndurool kenn xamul lu muy sol bu soloo nga jéppi ko fekk na la jëkkëram di daj. boo ko xamoon yow di nga rey sa bopp. da ngay gis ko yor jabaram takk ko ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad ñu fexe ba dëddale leen ban tàkkoo tàggali ko jëkkër ji du doyal. jabar ji du doyal ñu daal di suuxa ñu sonn nga liggéey leen. dëddale leen ba kenn dootul ñemee xool sa morom. dëgg la. ngeen fexe ba takkal ko keneen muy souffrir. ka ngeen ko takkal bëgg ko. ka mu bëgg xaajale ngeen ko. mu ngi souffrir te en silence lay nekk. wallaay ndeysaan. kon ñi nga xam ne ñi ngi def lu bon. nan xoolaat bu baax li ñuy def. àdduna du kër. fii dañ ko fii bàyyi. lépp fi lañ koy bàyyi. te loo def nit. bu subaa di nga ko fay. ba mu neex. loo def nit ci lu bon dina këpp sa njaboot. yàlla dañ ni patt rek waaye ragaluñu di. waaw ndax yàlla suturaal ñu weesuwul. mu sàkk guddi sàkk bëccëg. looy def. di ko nëbb suñu borom. mënoo def loo nëbb yàlla. ñun kay ngay nëbb. waaw. mais yàlla moom gis na lépp weeru la. waaye xoolaatal sa bopp. mais xale nga defee ni kon jamonoy damu la. damu ci am naa sama BFM am naa sama bac maa ngi def sama thèse di ko estaté que dugal li TikTok ak def yëf est-ce que kon jamono bii la. mais da ngaa gis ku dem ba jàng ba yéey ay kayitam mun la moomu bureau bee. wax nga dëgg de. da nga koo gis xale yëpp a nga koy ñaxtu de. damay laaj ndax da ngaa gis ku jàng ba am ay diplôme am. loo ko gis muy jaay. wallaay Diouf. da ngay gis ñu defar caagiri wala ñuy jaay café boo ko laajee foo jaa mun la am naa licence. parce que billaahi parce que def nañ la loo xam ne yow foo dem déposer duñ la jël. doo liggéey. étudiant am na ñuy jàng ba génn ci jàng am ba pare. ak ñi jàng méttee duñu liggéey. parce que def nañ leen loo xam ne bu seeni këyit même bu fekkee mun ñu leen a jot ci njàng. dinañ leen def loo xam ne fu ñu déposer liggéey duñ liggéey. loolu de ku ko def moom man mun naa laa. àdduna daal boo bëggee dégg bi lay commencé payer les pots cassés moom. soo bëggee dégg-dégg Sénégal gii ñu ne. li fi ne kenn mënu koo wax. waaw parce que. doy na waar da ngay am sa terrain war koo tabax. saa yoo jubee terrain ba pour tabax ko ñun la bu ko maanaam da ngay dajal xaas pour tabax ko xaas ba nga leneen nga ko ciy def. day naaw. parce que maanaam xool bi nga ko mën a tabaxee sax nga la dul am. wallaay ndeysaan. am nga yéene gi. yor nga xaas boo ko mën a tabaxee mais doo ko tabax. ndax dinañ def sa terrain bi loo xam ne saa yoo jubee ca terrain bi di nga def. wàññeeku. xanaa day fekk muy ay xëccoo ak yooyu. bu xëccoo de maanaam dañ lay def loo xam ni maanaam dañ lay def loo xam ni yow say mbokk buñ leeree ne yaa moom fee. dina la def loo xamante ni yow sa terrain ba nga moom sa doo ko tabax. parce que bëgguñu nga avancer sénégalais dafa toll foofu. bonu doomu aadama moo fa toll. waaw nit nag. nit ay garabam mais affaire yi doy na waar nit ay garabam waaye lii ngay wax nii de buñ ko toppee ba ca biir am na nit ñoo xam ne ñooy posonut nit ñi. waaye nit ay garabam waaye tam am na ñoo xam ne ñooy poson parce que sëñ Moussa nag li muy wax nii tamit dëgg la. bëri na ci loo xam ne suñ ko bàyyi woon ni ko suñu borom tracé rek. kenn du sonn. ñun bëri na lu ñuy jooy loo xam ne kenn teguñu ko ñoo ko teg suñu bopp. dëgg la ndax munoo yàq këru lëmm. ñii di tox ñii di naan ñii di jaay seen bopp nga bëgg a teg la say tànk muy sedd ci yow mënut a nekk. xanaa kay àpp bi lay xaar. waaye il faut di nga ci jël sa wàll moom. mbaa sa njaboot jël ci seen wàll. te li ci ëpp nag doom bi nga xamante ni moom la àq boobu yaayam def wala papaam def. doom bi gën a yaru gën a maanu nga xam ne du bokk sax ci affaire yooyu lay doon. waaw
xam nga li ma la wax ngay dégg ñu ni yi yaayam di def moom moo dem këpp si kaw wala yi papaam di def moo dem këpp si kaw ndax nag comme ni ko soxna Xadi waxee moom sa terrain mu lew la doom ñu def la loo xam ne doo ca teg tànk ak ni suuf diise ku ko àttan àddunaa ngoog dëgg la dëgg la nga jël doomi jàmbur juróom-ñaari fajar yi ñuy yeew am ci ñoo xam ne duñu sax nelaw xale yi am na ci ñoo xam bu ñuy examen duñu nelaw am ñoo xam ne fajar la ñuy jóg mu pare ba am yaakaar nekkate jiitu nga ko ci suuf defal ko ay miin yoo xamante ne fu mu dem du saf kenn du ko saf ba mu mujj ci nekk ci mbedd mi jaayantoo ko taxawaal te yooyu sax duñ la ci bàyyi de yooyu Xadi wax noonu jaay yooyu buñ defee ne yaa ngi ciy am sa tuuti weccit dootoo ko defati de sëñ Moussa loolu ana garabam waaw xam nga loolu maanaam garabam am na garabam nag moo xam mooy lan maanaam da nga koy dindi si nit ki ak di nëbbatu nit ñi nañuy nëbb seeni affaire nëbbatu mais damay delluwaat ginnaaw si Xadi am lu mu wax léegi ci wàllu moodu yi wallaay ndeysaan gis nga moodu yi nan de maanaam dañoo sonn koo xam da ngay gis koo xamante ni day dem foofa takk fa soxna wala soxna si liggéey ko ba mu takk ko ca yëf ya foofa am na yooyu mu dem ba yàgg mu nekk ak soxna si mu daal di attaqué ko mu génn kër ga yóbbu ko tribunal boo ko di taxawaal wallaay ndeysaan xamul fu mu jëm loolu de sonal na leen yaa ngi dégg loolu dafa leen sonal dafa bari muy Amérique muy Italie muy France muy Norvège dëkk yu yëpp am na fa ba si Allemagne waaye gis nga loolu nag boo fi mu toll nit ki jëmm jooja dafa war a delluwaat ginnaaw dem wuti lu ko ay saafara di ko saafara ndax tey gis nga tey bu la yóbbu tribunal du yem foofu da nga yàqu la rek am na ko xam dafa demoon ba nekk dans le coma dans le coma la nekkoon ca foofa sonn lool ndeysaan jamonoy corona la kon kañ yàggut noonu waaw jamonoy corona mais gis nga bu fekkoon tasewul ak beneen baatin musiba da koy daal yàlla nañ ci yàlla muccal dégg nga maanaam nag fi mu toll tey boo xoolee ñoom ñëpp loolu mooy seen problème ndax jigéen dañ ko favori foofu léegi da ngay dem yónnee Sénégal ñu dem defal say bagage defal bagage waa ji topp la takk la fekkee boo da ngaa sonn da ngaa nekk fa amoo situation nga door ñëw Amérique wala nga door ñëw Italie wala feneen wala France wala feneen bu ko defee nag yow nga de waa ji takk la ndax da nga ko def bagage waaw takk la pare nga dem ba quelque temps nga de attaqué ko histoire wala di ko def yenn yi am na ko xam ne États-Unis New York kooku soxnaam da ko def li mu ko def ba pare mu indi ko bu mu indee mu daal di yóbbu mu indee mu nekk fa toppatoo mbokkam yëpp indi yaayam mu di vacances foofa yóbbu yaayam Màkka yóbbu ay ndi yaayam ñu ko ne mu dimbali la loolu sax baax na déglu ma rek kooku ku jigéen ki si bopp moo def loolu de jigéen ko xam lu mujjee yaay ku góor ki ñëpp la yóbbu Màkk la ko góor ki yóbbu Màkk ndax ku jigéen moo liggéey ku góor ki ba mu takk ko yóbbu ko États-Unis léegi nag maanaam yaay ku jigéen ci famille boobu waaw famille famille ku jigéen la doon defal bàyyi ay bokkam dégg nga di ko defal di ko toppatoo defal lépp fàtte mbokkam ñu dem ba quelques moments mu xam ne jekk na min États-Unis mu attaque histoire mu attaque histoire kooku ñu daal dem tribunal bi ñu demee tribunal ñu jël kër gi jox ko ku jigéen ki léegi góor gi amatu fa dara léegi bu ñëwee fu mu ko may saal ba ko may fanaan dégg nga loolu ba nii di jooy daj na ci boppam lu lépp liggéey la yàq-yàq la xam nga tey des fois tey sa ndey day liggéey ba sa ndey liggéey ba liggéeyaat ba nga naa xam ne liggéey na la ba liggéey say sët dëgg la nag nga gis ko kooku muy taxawaalu wala mënut a réagir dara fekk nag loolu lépp yàq-yàq dong la xanaa xam nga yàq-yàq doomu bàyyi gën a garaaw yàqu-yàqu doomu bàyyi du benn ak ay doomi ndey ak ay jàmbur ak ay yooyu doomu bàyyi bi nga xam ne moo la jigee doo tabax yaa ngi dégg doo fi joxe dépense doo fi def dara doo fi nekk kenn dina ñëpp bañ carrément dina ñëpp bañ mu jariñ la lan waaw amul benn njariñ amul njariñ parce que loolu bari nit a nga koy def amul njariñ te gis nga loolu ba yow loolu loo yor bay diri sa kër ga bis bu loolu tojee yow man musiba mën na laa dal na ko dal kay na ko dal ba ci kaw te lu ko yàq ñëpp bëgg a am jàmm pour lan la loolu te yooyu yëpp yu mën a dañ la dafa bëri ci réew mi mais nag ñu ko mën a dindi ñoo bëriwul dëgg la ñu ko mën a dindi ñoo bëriwul parce que ñu bëri dañ naan la liggéey bi dafa yàgg waaw bi muy xale la ba tey parce que léegi seet nañ ba xam ni nu mu tuddati am na mag ñoo xam ni dañuy samp bàyyi seen njaboot
yaay yoo xam ne dañuy samp bàyyi seen njaboot léegi xale yi à bas âge dañ leen di yàq ci xale yu tuuti tey jii buñ la xoolee ni la sa doom bii dañ ko yàq yow doo ko gëm léegi nag muy dem ak lool di dem ak lool ba màgg yow nga soog a kii xam ni lii jaaduwul nga dem xool ñun la bi muy xale bu tuuti lañ ko def xam nga nit dafa bëri ñoo xam ne li ñu sañul rek dañ naan kenn sañu ko xam nga génération sunu yaay yi seen jamono daf maanaam ñoom li nu gëmoon bariwul ñoom gëmuñu woon li jamono ji ni mu gëm léegi parce que lii amul woon maanaam sëriñ su bari léegi nii amul woon ñoom gëmuñu ko woon parce que ñoom seen àdduna dañ ko oyof la parce que dafa yomboon daal mettiwul woon te jamono ji ku la gën a ndaw moo la gën a ñeme sëriñ maa la ko wax génération 2000 bii ku la ci gën a tuuti moo la gën a ñeme sëriñ ku la ci gën a ndaw moo la gën a mën a da ngay gis ku ci am faram dem yóbbu ko ci sëriñ liggéey ko lu mu am jox ko. far yi itam ñu ngi liggéeyaate. non vice versa la bu jigéen ñi rek nga daan gis waaye léegi la xam nga tey jii jigéen ñi des fois nga dajatee jigéen boo xam da lay liggéey pour loo am jox ko. mbaraan nga koy def. waaw maanaam conséquence bi après ci yow ku jigéen ki lay ñëw. parce que bu fekkee da nga ko liggéey. lu mu am jox la. lu mu liggéey jox la. di nga dem ba benn moment nga bëgg a am jëkkër moom du la bàyyi. waaw dëgg la. parce que la nga ko defoon mu topp la. tojul nga bëgg mu bàyyi la du la bàyyi. doo ko mën a dindi. doo sëyi. waaj dina la topp foo dem dina la fa topp. parce que liggéey defoo ko loo xamante ni dootu la bàyyi. dëgg la nag. maanaam danoo nekk ci jamono joo xam ne métti na métti boo xam ne affaire liggéey soxor la. gis nga liggéeyaata gu bon gii ñuy def. dafa ànd ñaari parce que nit ku borom xol bu soxor. moo ko mën. waaw parce que boo yoree xol bu soxor. yaa mën a tiim sa nawle. di ko def lu ñaaw wala nga yëkkati kooku bu la doon dab ci bedd da lay jam paaka doo ko bañ de. doo ko weddi de. parce que ku mën a dem ci sëriñ liggéey la nga tàkkale kook sa sago. wala mu dem ci sëriñ liggéey la ba doo xamante janj ak joor. kooku bu jekk woon nga tëdd ci lal bu la jamee paaka boo ko doo bañ. dafa doy waar dafa doy waar. te ñi ci biir kër yi nag. ñoo gën a doy waar parce que da ngay dëkk ak nit ci biir kër gi ngeen bokk nekk. mu lay def loo xamante ni nii maara day taali. ki la sori du la mën a jekku ku ndax olof Njaay nee na paaka ba lay def moom dina la jàpp sa waaye koy daas jox sa noonu mu teg ci sa put da ngay gis ñaari da ngay gis jigéen bu ñëw say sikka te loolu dinañ ci waxtaan bu mercredi incha allah thème boobu il faut ñu waxtaan gis nga nit ñi ñi ngi daj janjaay borso njaay xaw ma nu ko olof bi di waxe jigéen ñaa ngi daj yu doy waar ndax liggéeyante bon bi ñu nekkee am na loo xam ne nag ku nekk war nga xoolaat sa bopp. dëgg la waay. nit ku nekk. war nga xam ne yàlla kese fi nekk. chaque jour dama leen koy wax. parce que foo ne yàllaa ngi fi ndax boo waxee dañ naan ñaari malaaka la tiim. wallaahi. kon yow boo defee nit ki lu bon boo tëddee. war ngaa xalaat ni sa bopp ndax yow di nga yeewu. ndax mën nga liggéey nit ki mu xëy tàkkali koog sago nga tëdd nelaw yeewu woo. wallaahi ba la nga ko doon liggéey est-ce que yow di nga ko jariñoo. dala ko la taxoon nga koy def lu bon di nga ko jariñoo. moo tax des fois. comme li nga wax nii baalante ak boobu événement day jot tabaski day jot wala korite jot nit ñëw ni la baal ma ak dama déggoon benn oustaz bu ni tabaski nit waru la cee baalu ak nga ne ko baal naa la parce que xamoo lan la def ba mu lay baal. déedéet baal ma ak ci li nga yëg. waaye maa la def lii maanaam nit ki des fois da ngay gis ñu bari ñoo xam ne dañ lay def lu bon ci événement wu tabaski korite wala weeru koor dañuy occasionné wu pour ñëw ni baalu la bu dee yow nit koo xam ne amoo benn xolu iñaan baal naa la ak ndax suñu borom boo nee baal naa la baal na la noonu amul ci li nga xam baal naa la moom amul ci li nga xam ak loo xamul la man gis naa benn mère boo xam ne daa am xale benn lu mu ko doon wax ñi ngi taxaw wax ja am na seede bi ko ñëwee ni ko baal ma def ni ko baal naa la yëpp ba mu des benn baal naa la yëpp ba mu des benn man kay loolu moom déglu naa ko mooy li ma la wax xam nga tey jii Xadi yow duma toog fee yàq la ba nga yàq ñu taje occasion ay yow mii baal ma àq te yëgoo li xew dama naan la baal ma àq kat ndax ci loo yëgul wax naa la nangam ak nangam bii maa ngi koy tuub yow nag soo ma baalul man àq ja wàcc na ma ndax oyof naa oyof gu tax ma wax la ko baalu la waaye da ngay gis nit ni la baal ma nga ni ko baalu ma la kooku moo ko yàlla yow l'essentiel baalul nit ki xam nga moo tax sëñ Moussa dama koy wax ay dugg ci oto di xuloo ak di xuloo koo xamul yooyu dafa doy waar parce que xamuloo ndax di ngeen amaat occasion baalonte àq te gis nga yi ñuy defante nii suñ ko baalontewul du ñu wàcc yàlla àq gi yoonam nekku ci bàkkaar yi la géré yàlla bàkkaar lañ koy baalu wéet ci sa sijaada waaye dinaa tooñ gu ni mu dem ca sama sijaada ji sëgg ba sama jëbi ñuul ma naan maa ngi baalu Xadi li ma ko def kañ nga ma koy baal danga faa ne yëguma ko sax voilà
bàkkaar la ñu yàlla di baal mais àq yi nañ koy baalonte te yii nii ñi ngi koy xeeb mais dafa doy waar su la dabul yow dina dab sa njaboot baa mu dab sa sët te benn seddu ci xool daal dafa yéeme. benn seddu ci benn seddu ci soo bëggee dégg beneen bi nga xamante ni dama koy kii parce que bëri na lu ñu koy dégg mooy sëf waaw da ngay sëf sa jëkkër wala nga sëf sa jabar day faral di metti bopp ñu ni day rey ndax wér na waaw ça dépend xam nga tey comme léegi mën nañu koo sëf bopp bay metti xam bopp bi metti day egg sa xol mën na def ba ki dafa la kat jekk ci sëf bi laa wax de waaw sëf bi am sëf yoo xam nit attanu ko xam nga loolu dafa war a leer waaw am sëf yoo xam nit attanu ko waaye nag gis nga tey dañoo toll jamono joo xam ni parce que li kii wax rek soxna yi xale yu jigéen yi tey léegi da ngay fekk kenn nga sëf ko ndeysaan te du ko mu àttan topp waaw mu topp la lu mu liggéey jox la mais ko kon feebarul déedéet dégg nga non rek man jëmmi feebar bi mu lay feebarloo waaw foofu laa jëm après fa laa jëm mais dama lay wax damay àddu si di kiy wax waaw encore topp gi mu ñëwaat ci lay loolu topp. waaw maanaam topp gi mu lay topp di lekk sa alal yaa ngi dégg nga liggéey ko def ko loo xamante ni saa bu la kii nga man di kii di ko kii waxee rek wallaay dañ koy baraan xaw ma loolu xale jigéen di wax dégg nga topp mu lay jox muy neex mu lay joxe million jënd la 4-4 dafa lépp dégg nga lii te bëggoo sëy ak moom pour lan na waaye gis nga loola dina dem ba xatt sew ah bu baax waaw da ngay dem ba xatt sew ndax lu tax lu nga xatt sew da ngay bëgg a bàyyi waaja bëgg a sëy doo mën a sëy billaay ndeysaan parce que dafa am liggéey yoo xamante dañ ko di dañ gaawul de oh rawatina xam-xam bu ñuul bi ñu commencé def léegi. waaw bu ñuul bi nag xam-xam bu ñuul bu bon la ñuy liggéey nit ñi. nanu bàyyi yooyu